nee na wa sabaqu jiitu nañ ñoom jullit ñi saxran Abu Sufyaan ibnu Harb li badrin ci xare ci badr muy bërëb boobu nga xam ne fi la xare bi amee fantaxaa mu daal di jeng maanaam mu daal di jàdd jël beneen naxwu muy beneen côté fantaxaa ay axada naxwan gayra naxwihim axada naxwan axara wa naxwul jihatu maanaam kon maanaam fantaxaa mu daal di jàdd nee na bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam wax na saxaaba yi ni Quraysh génn nañ laaj leen seen xalaat Miqdaad wax xalaatam Saad ibnu Muaaz daal di wax xalaatam Seydina Omar itam daal di wax loolu dafa bég sallallahu alayhi wa sallam daal di sawaraat rawatina bi Saad ibnu Muaaz waxee ci la gën a bég moom ba amuk cawarte lool ndeysaan daal di am xel mu dal daan ne yàlla de digg na ma kenn ci ñaari kuréel yi maanaam benn danañ dajeeg Quraysh wala ñu dajeeg Abu Sufyaan loolu moom awma ci sikki sàkk daan ne waat naa ci yàlla ne dafa mel ne maa ngi jàkkaarloo gaa yi fiñ nar a nërmeeloo maanaam ëllëg niñ leen nar a dumaa ñun jullit ñi ak fañ war a tëdd buñ leen dumaa ba noppi dafa mel ne maa ngi koy séen maanaam wane ne xare bi daanaka taxaw na ba noppi ba ñun ñu gañe ndeysaan sallallahu alayhi wasallam daal di wax loolu daane léegi nañ dem léegi daal dox nag biñ ñëwee ñoo njëkk a agsi Badr muy fi nga xam ne mooy croisement bi fi la ñuy croisantee ci ki jóge Sham ak ki jóge Madina nga xam ne foofu la ñu war a croisantee sallallahu alayhi wasallam moo fa njëkk Abu Sufyaan moo fa njëkk a egg waaw moo ko fa njëkk a egg ni ma ko mën a misaale ni ma la ko mën a misaale rek ngir mu leer ci yow mi ngi mel ne bu fekkoonte ne dañoo wax ne Tuuba mooy Madina dégg nga léegi Poroxaan mooy Makka ci misaal rek laay wax bu ñu waxoon loolu Cham mooy Dakar xam nga ki jóge Dakar jëm Poroxaan day ñëw ba Kawlax mu jàdd dem Poroxaan ki jóge Touba itam jëm Poroxaan ki jóge Touba di kari ka jóge Dakar jëm Poroxaan da ngay jóge Touba di ko jéem a koji fi ci Kawlax wala leneen jóge na Dakar yow Kawlax nga koy jéem a koji ci ñu wax ne nag Kawlax mooy Badr ngir misaal mi gën a leer ci yow léegi bi ñu defee noonu sallallahu alayhi wa sallam moo jiitu Abu Sufyaan Badr mooy fi ñu war a croisante sallallahu alayhi wa sallam moo ko fa njëkk looloo tax bi ko Abu Sufyaan yégee dafa daal di jàdd jaar ci waneen yoon wu bokkut ak yoon wam baaxoo woon a jaare nga xam ne ci nii ma ko misaale bu fekkoon ne ñëw na bay bëgg a agsi Kawlax muy Badr yëg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi biir Kawlax jiitu na ko fi mu daal di jaar yoon wële daal di jaar yoonu Kaffrine wiiriwaat naneen noo xam ne ca wetu Gàmbi lay génne soog a agsi Poroxaan waaye yoon wi ñu xamoon muy yoonu Ñoora mu daal koy teggi jaar waneen yoon wetu daal di bàyyi Badr wetu càmmoñam Abu Sufyaan noonu la def ni mu xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ñi ngi Badr nag mooy xam nga ñoom bi ñëwee dañoo wàcc ci Badr mooy ni ma la ko waxoon fi wër teen bi noonu rek léegi ñaar ci saxaaba yi muy Basbas ibn Amr ak Adi ibn Abi Zaghba ñoom ñaar ñoo ñëw ci teen bi daal di yéesal foofu seeni gëléem daal di dem daal di root ndox ca teen ba fekk ku ñuy wax Majdi ibnu Amr al Juhani ci banu Juhaynata la bokk mi ngi woon foofu ca teen ba léegi ñoom ñaar bi ñu rootee ba noppi daal di dem seen yoon léegi Abu Sufyaan nag moom dafa jiitu woon njëgg bi di dox moom kese
bàyyi njëg bi ci ginnaawam di dox di gëstuwaale xibaar yi bi mu ñëwee ba agsi ci teen bi daat fay gis Majdi ibn Amr al-Juhani moom xaritam la woon xaritu Abu Sufyaan la woon mu daal ne ko yow Majdi ndax gis nga dara lu lay jaaxal loo xamee ne jàpp nga ne Muhammad la ki saxaabaam wala yooyu mu daal ne ko gisaguma fi dara de gis naa fee daal ñaari nit yoo xam ne dañoo yéesal fële seeni gëléem daal di ñëw root daal di dem xawma nag fuñ jugee wala ñan lañ Abu Sufyaan daal di dem ba fañ yéesaloon seen gëléem mu xool daal fay for ay neefare gëléem muy seen neefare yi mu daat koy xolli bi mu ko xoolee xeeñtu ko muy xeeñ xooxi tàndarma mu daan ne waat naa ci yàlla ne lii de ki yéesaloon giléem gi fii Madina la jóge ndax waa Madina ñoom ñooy xonte xooxi tàndarma kon bu fekkee neefare yi xeeñ na xooxi tàndarma rek mooy wane ne kon gëléem gi xooxu tàndarma mooy ab xontam te waa Madina rek ñoom la seen xontu di nekk xooxi tàndarma ndax ñoom dañoo bari tàndarma ci la xamee ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi foofu ci Badr ñi ngi ci gannaaw teen bi kon mu daal di gaaw daal di jël wetug ndeyjoor ga daal di bàyyi Badr wetug càmmoñam loolu jublu ci wasabaqu jiitu nañ ñoom saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxran Abu Sufyaan li Badrin ci Badr ñoo ko fa njëkk fantaxaa mu daal di wetu daal di jëm wetug ndeyjoor bàyyi Badr wetug càmmoñam nee na wa axadu jël nañ waaridatan ajiroot ji nii ajiroot waarida dañ koy wax képp kuy root moo xam kenn la wala ñaar wala mbooloo fii nag ñaar la ci jublu dana leer incha allah mu ne wa zaxzaxaa dàq na soril na wa zaxzaxaa soril na an ha walis ñaari way root yooyu da cee delloo damir ji daat koy jigéenal daal ne an ha ngir bàyyi xel baat bi xam nga waarida baat bi mu annasa la waaye liñ ci jublu moom musanna muzakkar la ñaari góor la ci jublu waaye nag baat bi moom mu annasa la loo tax mu ne waarida loo tax mu jaat ci delloo damir daal ne an ha annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam addar ba dóor ya id qaala waxtu wa nga xamee ne wax nañ huma ñoom ñaar waaridatu nafiiri rootkatu mbooloo ma lañ muy waa Quraysh lañ waa Makka muy armée ba fastaftahuma mu laaj leen di laaj lii day junju sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon gëstoo xibaar yi ndax dañuy wax ne bi nga xam ne Saad ibnu Muaz wax na wax jooju ba sallallahu alayhi wa sallam daal di bég loolu daal di sawar fekk mi ngi doon wàcc ci benn xur bu ñuy wax Zafiraan bi Saad waxee nag ci la jugee ci foofu ci Zafiraan daal di ñëw bi mu ñëwee ba nga xam ne jege na Badr ci suba ga rek moo ko Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu dañoo njëkk a dem di gëstu ay xibaar ba ñëw ci génn góor goo xam ne ci góori arab yi la ñu daan ne ko loo xam ci Quraysh loo xam ci Muhammad ak i saxaabaam sallallahu alayhi wa sallam loo ci xam góor ga daan ni leen balaa ma leen di xibaar da ngeen may xibaar ba noppi yéenay ñan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo ñu xibaaree rek ñu xibaar la góor ga daan ne ko kon ci noonu lañ koy fayantee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw boo ñu xibaaree rek ñu xibaar la góor ga daan ne ko man de dégg naa ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam génn nañ Madina bis sàngam ak bis sàngam ak sàngam bu fekkente ne liñ ma wax dëgg la de tey jii ñi ngi war a nekk ci bërëb sàngam sallallahu alayhi wa sallam xool ko mu tolloo ak bërëb biñ nekk daane wax nañ ma itam ne Quraysh génn nañ bis sàngam ak bis sàngam bu fekkente ne liñ ma wax dëgg la kon ñoom waa Quraysh bis na tey ñi nga war a nekk ci bërëb sàngam mu tombeeg bërëb ba nga xam ne fa la Quraysh nekk nga xam ne ñoom macha allah xereñ lañ daan def ci mën a nattale ba mu leen xibaaree ba noppi xam nga loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ciy jàngale ne xare itam ay pexe ak gëstu ay xibaar ak yu sew sewaan yii nii mënta ñàkk ci xare moom la ci doon jàngale
léegi biñ xibaaree ba noppi moom góor gi bi mu leen waxee yooyu ba noppi daal ni leen aywa xibaar leen ma nag yéen fan ngeen jóge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun de ci am ndox lañ jóge daal di yem foofu daal di dem góor ga di jaaxle naan lan mooy am ndox ndax ci ndoxum Iraq maanaam bërëb yi nekk Iraq te ami ndox bërëb yooyu ngeen jubloo wax waaw ndax sallallahu alayhi wa sallam da koo lëmal yëf yi rek ne ko ci am ndox rek góor googu dañuy wax ne Sufyaanu Damri la tudd ci Banu Damrata la bokk góor gi ñu dajeeloon nii léegi sallallahu alayhi wa sallam ci la dellu bi mu delsee toogaat ci foofu mu wàccoon ci Badr mook Abu Bakrin biñ delsiwaatee biñ demee ba ci ngoon gi ca ngoon ga ci la soog a yónni Seydina Ali radiyallahu anhu ak Zubayr ibn al-Awwam ak Saad ibn Abi Waqaas ak lenn ci ay mbooloo ci saxaaba yi ne leen dem leen ngeen gëstul ma ay xibaar ñu daal di ñëw ba ci teen bi muy ci xare Badar ñu fekk fa ñaari jaam yoo xam ne dañ doon root kenn ka mi ngi tudd Aslam kenn ka mi ngi tudd Urayd Abu Yasaar bu dee Aslam doomi Xajjaaj ñoo ko moom ay Munabbih ibnul Xajjaaj ak Nubay ibnul Xajjaaj ñooñu ñoo ko moom bu fekkente ne Urayd Abu Yasaar moom Aas ibnu Saïd moo ko moom ñaari jaam yooyu lañ fekk ca teen ba ñuy root ñu daal leen di jàpp andi leen ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam biñ leen andee itam ñoom saxaaba yi ñu ngi leen di laajaale naan leen yéen ñan ngeen àndal Quraysh fi ngeen àndal wala Abu Sufyaan ñu daan ne ñun de Quraysh lañ àndal maanaam ñi jugee Màkka te mooy mbooloo mu bari mi muy an-Nafiir ñooñu lañ àndal ñoom ñooñu yónni ngir ñu rootal leen ndox saxaaba yi nag gëmuñ leen tàmbali di leen dóor buñ leen dóoree ba sonal leen ñu daan ne waaw ñun Abu Sufyaan lañ àndal ñu daal leen di bàyyi fekk lii lépp dafa tasanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon julli bi mu selmalee daan ne leen yéen de buñ leen waxee dëgg ngeen dóor leen buñ leen fenee ngeen bàyyi leen daan ne wax nañ dëgg de Quraysh lañ àndal maanaam biñ waxee dëgg daan ne Quraysh lañ àndal ngeen dóor leen ndax gëmu leen waaye biñ waxee ne Abu Sufyaan lañ àndal daal di fen ngeen bàyyi leen daal leen di gëm xëy na loolu li ko waral nag mooy li suñu borom di wax rek ne wa tawadduuna anna ghayra zaati shawkati takunu lakum xëy na ñoom boobu lañ leen gënaloon moo ñu dajeeg Abu Sufyaan loolu tax kuñ jàpp sax dañuy bëgg mu wax ne ci Abu Sufyaan la ànd ndax Abu Sufyaan rek lañ bëggoon a dajal boobu léegi sallallahu alayhi wa sallam daal leen di laaj nga xam ne loolu la jublu ci wa axadu jël nañ jàpp nañ ñoom saxaaba yi waaridatan aji root muy ñaar ña doon root leeral naa la ko wa zaxzaxa soril na dàq na anha walis ñaari way root yooyu annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam darba dóor ya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen dàqal dóor ya id qaala waxtu waa nga xam ne wax nañ huma ñoom ñaar waaridatu nafiiri ñooy rootkatu armeb waa Màkka ba waaw mu daan ne wax nañ dëgg de waa Màkka lañ àndal fastaftahuma mu daan leen di laaj nee na mu daan leen di laaj xibaari waa Màkka nga xam da leen wax ne leen xibaar leen ma xibaari Quraysh anañu ñu daan ne ko gis nga kii bee montagne suuf bee ngay gis ca ginnaawam ca xurwa gën a sori fële foofa lañ nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen di laaj ne leen ñaata lañ ñu daan ne bari nañ lool de mu daan ne lan mooy seenug lim laay laaj ñu daan ne xamuñ ko de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ñaata gëléem lañuy rey bis bu set ñu daan ne léeg-léeg ñu rey juróom-ñeent léeg-léeg ñu rey fukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne kon de ñoom ñi ngi nekk diggante juróom-ñeenti téeméeri nit ak junni nit nga xam ne dafa calcul ne gëléem gu nekk téeméeri nit
nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom it ku xereñ la ci mën a nattale ndeysaan mu daan ne leen ñan ñoo fa nekk ci kilifay Quraysh ñu daan ne Utbatu ibnu Rabia Shaybatu ibnu Rabia Abul Bakhtari ibnu Hisham Hakim ibnu Hizam ak Tuaymatu ibnu Adi النضر ابن الحارث ak النوفل ابن خويلد الحارث ابن عامر ابن نوفل ak أبو جهل ak زمعة ابن الأسود ak أمية ابن خلف ak منبه ak نبيه ñoom ñaar yi nga xam ne doomi Xajjaaj lañ ak Suhayl ibn Amrin Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne Màkkaa ngi nii de sànni na dogiiti ay resam ci yéen maanaam ñi gën a foor ci Màkka ñi gën a tedd ci Màkka ñi ngi nii waaw nga xam ne comme ni nga xam ne dogiiti res moo gën a foor ci nit ki ndax ni muy xóote ni muy sore ni ko nit ki di fonkee ñii noonu lañ mel ci Màkka ñoo ngi nii ñoo génn ngir xare ak yéen loolu lépp da ko wax rek ngir wan leen ne na ngeen gën a waajal xare bi kon mboolem ñii ma tudd ñëpp nag ñoom ñëpp a dee ci xare bi ñoom ñëpp ci dee ba mu des Suhayl ibnu Amrin ak Hakim ibnu Hizam ñoom ñaar ñëpp tuub nañ ci fatxu Makka muy Suhayl ibnu Amrin ak Hakim ibnu Hizam waaye ñi ci des ñëpp dañoo dee ci xare bi wa hakada nee na wa indama amina waxtu wa nga xamee ne am na kóolute saxr te mooy Abu Sufyaan ibnu Harb arsala yónni na ila nafiiri jëm ca wal ma te mooy ña doon wàllu si rek muy armée Quraysh ba armée Quraysh bi nga xam ne dafa foñ dafa dikkandoo rek doon mbooloo mu bari yónnee na ca ñoom ay yauba ci ne nañ dellu xuffalan di way ñibbi nee na Abu Sufyaan nag bi mu demee ba nga xam ne leer na ko ne léegi moom mucc na dafa yónnee ci mbooloom Quraysh moomu jotoon a génn ne leen yéen kat da ngeen a génnoon ngir aar seen alal ak seen waay te mooy man mii di Abu Sufyaan ak ñi ma àndal waaye yàlla muccal na alal yi muccal na ma man ndax léegi xas naa raw jaar naa yoon woo xam ne leer na ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënatuma dab léegi mën ngeen a dëpp ñibbi yéen ñëpp waaw loolu la Abu Sufyaan wax waa Makka xam nga moo leen woowoon ne leen ñëw leen xeetali si ma ba mu demee ba leer ko ne léegi mucc na mu yónnee waat leen bataaxal ne leen léegi mën ngeen a ñibbi hakada loolu la wax nii ci bayit wi daane wa indama amina saxrun arsala ila nafiri an yauba quffala ba nga xamee ne Abu Sufyaan leer na ko ne daal mucc na léegi dafa yónnee ca njëgg ma ca armée Quraysh ne leen mën ngeen a dellu ñibbi ne leen li leen taxoon di génn daal yàlla dimbale na leen ci kon léegi mën ngeen a dellu ñibbi léegi ci dars bee di ñëw muy juróom-ñaareelu dars bi insha allahu taala danañ ci leeral bi mu leen bindee bataaxal ba wax leen loolu ñoom nan lañ réagir ba xam dañoo dégg ndigalam wala dañ koo mooy wala naka lañ doxe loolu insha allahu taala moom la ñuy tàmbalee dars bee di ñëw waaye ala kulli xaal daal moom daal mujj na mucc daal di raw mook ñam àndaloon te waxoon naa la ko léegi ne la dafa xam ne sallallahu alayhi wa sallam mi ngi Badr mu daal di jaar ca geneen wet daal di bàyyi Badr wetu càmmoñam daal di dem mu rëcc hakaza noonu la def bu defee ni ma la ko wax ci dars bee di ñëw danañ ñëw ci loolu nag leeral bi mu leen waxee lii ñoom nan lañ réagir nan lañ doxale insha allahu taala
léegi dars bi kon ñu tëje ko rek ak jàngat bayit yooyu jot a jàll, luñ ci mën a yokkoo ak luñ ci mën a jariñoo insha allahu taala. bokk na ci yiñ ciy jàngate ne ñoom yéefar yi ñoom yéefar yi rek ni ñuy jàppalante ci seen biir ci seen àdduna ji. ndax gis nga ba mu ko waxee rek ñoom ñëpp dañoo jug, ñi néew doole ñi am jàppale leen ba lu ma junni nit jóge Màkka daal di ñëw. nga xam ne ña ca am alal ak ña ca amul alal ñëpp a génn, nga xam daanaka ñoom ñëpp ñëw rek ne dañuy xettali si njëgg boobu. kon lii ñun jullit ñi war nañ cee jàng ba ñun tamit ñu gën a doon benn, gën a di jàppalante ci suñ biir, ginnaaw yéefar yi sax dañuy jàppalante ci seen biir. danañ ci dégg itam arab yi fonk guñ fonk mbokk ak baax guñ baax jikko. ndax gis nga Abbas ba ci jamono yi doonutoon jullit, waaye teewul xew-xew yu garaaw yi bu naree dal ci kaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy bind bataaxal yëgal ko. gis nga ko bi waa Quraysh di daje moo ko bind bataaxal xamal ko ne ko Abu Sufyaan yëg na la ba bind na bataaxal Quraysh di fi sàkku ndimbal ba ñoom ñëpp génn nañ, kon nañ ko waajal. loolu fonk guñ fonk mbokk ak bàyyi guñ ko naan bàyyi xel, loolu danañ ko ci jàngate. kon ñun tamit ñu gën a xool jikko yooyu ñu di ko roy ci arab yu tedd yu baax yooyu. danañ ci jàngate itam sallallahu alayhi wa sallam xereñ gum xereñ ak wayam ci doxal mbir. gisoo bi mu yëgee xibaar bi ni waa Quraysh ñi ngi génn, ñëwul rek ne damay forcer daane damay joxe ndigal ak doonte leer na ko gaa yi niñ ko nangu de, waaye ndeysaan dafa dal wax fi janaaxaka liman ittabaaka minal muminin. loolu da koo doxal bu baax, waaye dafa mel ne kenn ci ñoom diisoog ñoom ne leen wax nañ ma nangam lu ciy seen xalaat. te bu ko neexoon mu ne nañ dem xare ji, ku ma gëm nangam ku ma gëmut nangam. waaye nag ni mu xereñe ci dal diisoog ñoom ne leen lan mooy seen xalaat ba kenn ku ci nekk waxal boppam ci coobare boppam, loolu ak xereñ la. kilifa na gën a jàngaat loolu. boo yilifee ay nit bul ñëw rek di jël ay accord di jël ay kii di ay décision, waaye fonkal di diisoo ak ñoom. ndax décision boo xam ne ñoo ko jëlal seen bopp da nga leen ci laaj xalaat bañ nangu ko, boobu la ñuy gën a am positif ci boo xam ne yaa jëkk rek wax leen ko daal leen koy exiger. bu boobaa duñ ko defee positif, waaye nag buñ ko jëlalee seen bopp boobu lay gën a am doole. léegi nag yow yaay togg loo xam ne dana tax boo leen junjee rek ñu jëlal seen bopp décision. loolu kilifa gu nekk war na koo gën a jàngaat ci lii. dañ ciy dégg itam saxaaba yi seen positif, ndax gis nga lii ni mu leen bette, waaye teewul ba mu ko waxee rek ñoom ñëpp a ci ànd. loolu jàngi nañ ko ci liñ bàyyi xel ci bayit yooyu, liñ jot a jàng ci bayit yooyu. danañ ci dégg itam ak ñaw ak bari pexe boo xam ne amoon na ci nit ñu njëkk ña. ndax gis nga Abu Sufyaan ni mu fexee ba xam ne ñi yéesaloon gëléem ya foofa Madina lañ jóge, mooy dafa toj neefara yi daal koy xeeñtu mu xeeñ xooxi tàndarma. xoolal yu sew sewaan yooyu, ñu bari ci ñun yooyu natt yooyu ak yooyu duñ ko bàyyeeti xel léegi. nit dafa war di togg xelam di jéem a amee pexe comme ni Abu Sufyaan doxali ci foofu noonu. hakada loolu itam bokk na ci liñ ciy jànge. bokk na ci itam yiñ ciy jànge mooy ne xare itam ay pexe ak i gëstu ak i agent secret ak yooyu lu ci am solo la. ndax gis nga sallallahu alayhi wa sallam njëkk naa dem mook Abu Bakrin radiallahu anhu ci Sufyaanu Damri moomu ñu di ko gëstu ba mu jot leen a leeral. waaw kadalika ba mu ñëwee ca ngoon nga mu daal di yónniwaat Seydina Ali ak Zubayr ak Saad ibn Abi Waqqas ak lenn ci saxaaba yi ñu dem daal di indi ñooña. kon gëstu yooyu ñu doon gëstu dafa mënta ñàkk ci xare, loolu dégg nañ ko ci ba tey. waaw dégg nañ ci itam ne li ñuy wax tawriya dagan na, mooy nga wax loo xam da nga koy lëm ngir secret. ndax dañoo wax waa ji ne ko danañ la xibaar, moom lim jàppoon mooy danañ la xibaar fan lañ jóge ak ñooy ñan,
dafa jàppoon ne loolu lañ koy wax fekk ñoom liñ ci jublu mooy dañ la jox ab xibaar rek te biñ noppee jox nañ ko ab xibaar mooy wax nañ ko ne ko ñun ci am ndox lañ jóge rek yem fa kon xeeti théorie yooyu nga xam ne da ngay lëm wax ji liñ ci jublu daanaka yow rek a koy xam loolu dagan na mënees na koo def rawatina bu fekkente ne ci ay xikma ak dafa am njariñ yooyu dabu moo tax nga def ko loolu itam bokk na ci liñ ci déggee ci liñ jot a jàng noonu muy noonu mu doxale ak góor googu dégg nañ ci itam ne sallallahu alayhi wa sallam nattale yooyu ñuy def ci xel ak yooyu yëpp moo ñu ko dàq ndax gis nga bi mu leen laajee seen lim ñaata la muy ñooñu ñu jàppoon ñiñ jàppoon ñu doon root bi mu leen laajee limu Quraysh ñaata lañ xamuñ ko da leen a wax ne ñaata gëléem lañuy rey bis bu set ñu daan ne léeg-léeg juróom-ñeent léeg-léeg fukk mu daat ci nattale ne génn giléem gu ne dana nekk lekku téeméeri nit mu daan ne kon ñoom ñi ngi nekk diggante juróom-ñeenti téeméeri nit ak junni nit te exactement noonu la demee ci juróom-ñeent téeméer jàpp junni ci lañ tolloon jamono booba kon yooyu daal ci dënk bokk na ci ñu ci mën a jàngate ci ay njariñ xam naa bokk na ci itam liñ ci mën a jàngate rek Abu Sufyaan xelam mu rëy ba tey ni ma ko junj woon ci ginnaaw ndeysaan ak it ne moom ku amuk mat la ni mu doxale nii mooy bi mu demee ba nga xam ne leer na ko ne alala mucc na mu daal leen bindaat bataaxal ne leen dellu leen ñibbi nga xam ne moom kon da ngay xam ne nituk jàmm la naka jekk xam nga moom mujj na tuub sax waaye lii lépp jiitu na ak tuubam waaye teewul gis nga dafa def yëfi responsable bi nga xam ne leer na ko ne alal ji mucc na daal mu bindaat leen bataaxal ne leen dem leen ñibbi léegi da ngeen a génnoon ngir aal seen alal ak seen waa ji te yàlla muccal na leen mën ngeen a dellu danañ ci dégg kon ak tedd ngaam akuk matam akuk yeewoom naka jekk moom Abu Sufyaan radiyallahu taala anhu